more versus must. More wala tey dama ñëw ci ñaari baat yoo xam te ni en général li muy ñëw ci anglais bari na trop te nag ñu bari mën ñu laa wax lan moo tax bii nii moo lay ñëw d'abord avant ma ñëw ci must. xam nga more is the comparative form of much and many. maanaam moo forme comparative la maanaam forme boo xam ne day méngale maanaam much ak many. xam nga much ak many ñoom ñaar ñëpp lu bari lay dugal ñoom ñaar ñëpp day dugal lu bari mais bu fekkente ne dangaa bëgg a wax ne en fait lii moo ëpp wala lii moo nga bëgg a insister dala maam ci bari gi mu gën a bari boobaa da nga indi moo. It indicates a greater amount or number than that is indicated by much or many. maanaam bu fekkente ni nii much ak many dafa wane ab bari waay dal léegi boo jëfandikoo moo loolu da lay permettre nga xam ne maanaam baat bi nga jëfandikoo ak moom moo gën a bari moo gën a takku. you understand? léegi nga ñëw fii examples. You should work more than you do at the moment. comme supposons tey jii boo ne comme ça nga ne damay liggéey lu bari daal en fait mën na la da nga war a liggéey lu gën a bari que li ngay def nii pour l'instant c'est-à-dire ni ngay liggéey nii da nga war a liggéey lu ko ëpp daal. booba du ma la wax naan you should work much than you do mais you say comme que yaa ngi liggéey jàpp nga ne bari nga waaye man jàpp naa ne daa néew te dama bëgg nga liggéey lu gën a bari dama naan la you should work more than you do at the moment. maam da nga war a liggéey lu gën a bari li ngay liggéey nii pour l'instant. ok. I need more time to finish the work. comme ça nga ne temps bu bari temps bu ëpp bii daal en général moom laa soxla pour mën a eggale liggéey bi. be more precise. be more precise en général bu nag waxee da ngay nekk di di wax dara peut-être mu ñàkk a leer ñu ne la li ngay wax na gën a leer na gën a andi ak leeral ci li ngay wax. be more precise. ok. I wish I had more mooy bu ma sañoon am lu gën a bari comme nga ne I'm thankful to God because I have what I want. comme nga ne maa ngi sant yàlla parce que am naa li ma bëgg. but I wish I had more wante nag bu ma sañoon am lu gën a bari. ok. wish bi nit naa si ñëw parce que maanaam moom itam leçon bu am solo ci anglais. You're not more intelligent than me. You are not more intelligent than me mooy gën a ma yow quoi gën a ma mus gën a ma intelligent. voilà léegi nag dinaa si ñëwaat ak yeneen exemple pour que compréhension bi doo gën a yaatu avant ma ñëw ci must. Thank you and goodbye.